taalibe yi ñëwaat nañu ci jëmm ji nga xamante ne moom ku xam sëñ Mouhamadou Lo daanaka bari waan na boo ñëwee da nga koy fekk ci wetam ku xam sëñ Mouhamadou Lo daanaka bari na loo xamante ne lu mu koy liggéeyloo la ci kaw ak ci suuf turam di sëñ Mouhamadou Mbacke waaye moom mi ngi nekk ci daara ja fële ba tax na li ñu njëkk a laaj rek mooy daara ja nan lay doxee ak sëriñ bi nan la ko bindee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ziar ñëpp di leen nuyu te di ziar di sant bu baax a baax waaw loolu day xam naa ne sax du xaw a jafe daara ji daal doxin wi mooy lépp daal ñu teg ko ci ndigalal yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi moom daal daara ji da ko defar ngir di ci liggéeyal sëriñ Touba man nag maa ngi fare ci wàllu maçonnerie bi ci laa mu ëpp sama liggéey ci daara ji lu ci wàllu maçon rek man maa yor liggéey boobu noonu waaye nag am na ci yeneen it yoo xam ne xëy na yàlla dogal na xam naa ko maa ngi ciy dox yu bari itam yemuma foofu rek damay dox ci moom ci ndigal rek maanaam lépp lu mu digle rek ma ne ci ndigal loolu di ca doxee noonu daal laa ci taxawee waaw léegi ñu bëggoon a xam daara ja buñ doon takk ab lim ci dongo yi ñaata dongo ñoo nekk ci daara ju njëkk ji. waaw daara ju njëkk ji moom li ci nekk moom yaakaar naa ëpp na ñetti téeméeri dongo ndax ñetti téeméeri dongo moo fa nekkoon waaye daanaka mën naa ne la diggante maanaam ñaari weer yi rek booy seet xam naa ne ci duggaat ci ay dongo moom booy seet war naa ma juróom fukk waaw wala mu ëpp ko waaye ñetti téeméeri moom tegoon na moom waaye daanaka mën naa ne la weer wii rek lu toll juróom fukki dongo duggaat nañ ci daara ji waaw. léegi lan mooy doon seen dépense maanaam ci wàllum xéwal ci koppar. waaw wax nañ ne daara ji de moom maanaam weer wi buñ ko xaymaa ci weer wi maanaam mi ngi nekk 2 millions 500 waaw moom lay dépensé par weer. koppar boobu fan lay jógee. koppar boobu de mi ngi jugee moom xam naa moom sëñ bi moom ay mbiram moom doo xam fu muy jugee ndax kuy liggéey sëñ Tuubaa la waaye wóoruñu daal xam naa ne moom la addee ji ko taalibe ji di jox rek lay doon ak lu ñu ko nit ñi di jaare yooyu daal moo ci ëpp daal waaye xam naa ne moom yoragul dara loo xam ne bii mun ngaa wax ne maanaam fii mi moom fi lay fàggoo xaalis fi daal ndax yorul entreprise yorul ay oto yorul loo xam ne daal ci nga ko mën a wax kon mën ngaa jàpp ne li taalibe yi di jaare rek ci loolu lay dundale daara ji. waaw loolu laaj boobu li tax ma laaj ko da ciy bokk ndax bari waan na ñoo xamante ne dañuy ñëw siyaar si joxe seen addiya am ñoo xamante ne dañoo ñëw sàkku si ñaan indaale seen i addiya ñu bëgg leen ci jàngal rek ne koppar gi ñuy joxe sàllaaw ci Serigne Touba rek la koy doxee sàllaaw ci Serigne Touba rek la koy dugal ndax dugal ko ci Serigne Touba weesuwul tabax daara dongo yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk te ñu lay wax naan la dundal benn biir bu xiifoon moo gën tabax junniy jumaa muy jël koppar googu di ko dajale weer wi bu jotee mu jël ñaari million ak xaaj daanaka di ko fa def ci dépense loolu rek lañ ci jubluwoon ci jàngale boobu waaye bis bii nga xamante ne jëm nañ ci muy bisub xasida bi lan nga ñu ci mën a xamal. waaw bisu xasida bi moom liñ ci mën a xam mooy bis la boo xam ne dañ ciy liggéey Serigne Touba te bis la boo xam ne ci kanam la jëm moom ku yaakaar ne day dellu ginnaaw it moom nax nga sa bopp ndax moom ki koy jëfu ci ngir séntu ci lenn àdduna da koo jëf ngir liggéeyal ci Serigne Touba ngir Serigne Touba boole gi mu ko boole ci boppam te loolu ñu moom wér nañu ne moom ko Serigne Touba boole ci boppam la loolu moom ñun sikki sàkkawuñ ci sax waaw waaye daal li wér te wóor mooy bis bi daal moom xam naa ne bis la boo xam ne bi moom maanaam saa su ñëwee day gën a kawe loolu moom ñi tëngeen ci seen bët gis ngeen lépp xam ngeen base bi li fi nekkoon daaw ak li fi nekk ren xam ngeen ne booy seet wuute na ndax ñaari junni mètre carré pinc muñ koy base xam nga ne kooku la muy liggéey maanaam du liggéey bu ndaw du liggéey bu ndaw ñun ñi ko ànd ak moom it xam nañ ne li muy liggéey du liggéey bu ndaw kon boo ci nekkee faaw nga am ci ak farlu ak bëgg Serigne Touba ak yaakaar ko ak gëm ko te muy lu dëgg ci sa biir xol mooy tax nga mën a ànd ak moom liggéey waaye moom képp kuy corfati bay boo nga xam ne doo mën a ànd ak moom ku amul fitit doo mën a ànd ak moom ndax li muy liggéeyal da koy liggéey Serigne Touba te muy lu dëgg ci moom te foo ko xool gis ko ci moom waaw foo ko xool ci jëm moom rek Serigne Touba gis ko ci moom loolu noonu lay doxe noonu lay waxe noonu lay jëfe noonu lay liggéeyee ñun ñi ay taalibeem nekk ci biir kër gi tam xam nañ loolu ndax mën naa la koo xam ne la bu dul bis bii daanaka mën ngaa yenn ci kër gi suba ba ngoon du tax nga teg ko bët liñ koy gis lu néew a néew la ñun ci liñ koy teg bët ñun lu néew a néew la waaw moom foo ko fekk da ci liggéey Serigne Touba ci la nekk muy ci daara yi muy ci leen ba ci chantier bi ma nekk nga xam ne man maa ko gérer man maa yor chantier bi ba ci loolu lépp moom ci liggéey Serigne Touba rek ci la nekk waaw noonu lay doxee noonu lay waxee waaw moom daal léppam daal moom heure boo ñëwee da ngay fekk mu gën a jëm kaw rek waaw kon kuy liggéey Serigne Touba rek moo mën loolu. léegi chantier boobu ngay wax ne moom la jox dénk la ko nii mooy daara gi nga xamante ne moom lay tabax te mu doon yees nii fu mu toll. waaw Daaru Salaam da day mel ne moom liggéey bi xam naa ne ay finition rek moo ci des booy xool waaw daanaka booy seet daal ay finition moo ci des jàkk ji rek moom moo ci des ci loo xam ne bii mën naa la des na ay liggéey maçon des na benn sorol bu ñu fa war a def moom moo fa des ak finition yi ne ci biir jàkk ji mais su dente ne mbaar mi nga xam ne bii moom lañ def pour léegi jàngkaay yi loola moom àgg na appartement bi nga xam ne tam ci baax fi la war a pare moom itam daanaka booy seet benn mbaar moo fa des
hôpital bi tam booy seet daanaka monté ay porte ay finition yooyu moom moo fa des ay carrelé ak affaire yooyu noonu waaye bu dee liggéey maçon yi moom sori na fonce bi defar nañ ko booy seet tam douze yi ay 16 ak affaire yooyu moom moo ci nekk li ci bëgg a des ak ay décoration ak ay finition daal yu ndaw ndawaan moom moo fa des waaye lu ëpp ci liggéey bi daal yegg na moom waaw yegg na li ci ëpp liggéey bi yegg na. léegi nag li ñu bëggoon leen la nga jàkkaarloog écran bi soññu mbokku taalibe yi nga xamante ni ñoom nga bokkal sëriñ bi. waaw mbokki taalibe li may soññee moom ñu xam ne dañoo jug ngir liggéeyal Serigne Touba te ku jug ngir liggéeyal Serigne Touba doo gestu doo déglu da ngay dëdmal fi nga jëm rek xam ne yow li la yëkkati mooy liggéeyal Serigne Touba moom moo la yëkkati comme moom moo la yëkkati li nga dëdmal moom ngay xool la ci sa ginnaaw moom weesu na jurul sax xool tey li nga dëdmal da ngay xam ne képp kuy liggéeyal Serigne Touba da nga dégg lu ne da nga gis lu ne waaye yow yaay am saw fit takk saw fit xam ne yow yaa bëgg lu baax yaa bëgg a jariñu ndax mbir mi moom ku yaakaar ne ci àdduna rek la yem ndax nga sa bopp waaw ku yaakaar ne ci àdduna rek nga yem ndax nga sa bopp ndax kuy liggéey Sëñ Tuubaa da nga koy liggéeyal ci fànn bu ne sos nañ ñun ñi nga xam ne dañoo laxasaayu jëm ci liggéey ne dañuy liggéey Sëñ Tuubaa ci daara Sëñ Tuubaa yi kon am na loo xam ne jurul ñu koy xool jurul ñu koy déglu ndax ñun képp koo xam ne bi bépp taalibe boo xam ne fii yaa ngi fi dugal sa addiya fi ñu koy def gis nga ko ku la ko laaj nga teg ci sa loxo loolu moom yombul waaye fii moom képp ku fi dugal sa addiya fii ci Ngaabu ku la laaj ne la fa addiya foo ko dugal man booy geeg mën nga caa teg sa baaraam man xam naa ci dara ndax xam naa ne addiya ji taalibe yi joxe wóor na ma ci wóoru yàlla ne sànc ba lu ko fuuf ma nga fa waaw léegi li addiya ji taalibe yi joxe wóor na ma ci wóoru yàlla ne lu ëpp fuuf moo nekk ci kii bi ndax booy seet sànc bi fii mu toll nii fii mu toll daanaka booy seet téeméeri million daanaka mën naan la dugg na ci sànc bi wala lu ko ëpp waaw mais téeméeri millions yi moom wóor na ma ne mat na ne dugg na ci sànc bi te yëggagul waaw ndax karo dikkagul ak yeneen yi plâtrier yeneen yi dikkagul waaw mais li ma wóor moom mooy fi sànc bi toll téeméeri million dugg na waaw loolu moom leer na moom. léegi lan mooy doon kaddu gu mujj bi. waaw kaddu gu mujj bi moom sant la rek kaddu gu mujj sant la rek waaw li sëñ Fallou doon wax rek man moom laay wax waaw suñu waay yi ñu am moom la ñëpp di wër yàlla joxuñu ko kon dara di suñu dul sant rek waaw ñun moom sant nañ yàlla bu baax a baax ki ñu yàlla booleel xam nañ ko doy nañu biir doy ñu biti ànd nañoo moom it ngir jëm yàlla yonent bi ak Serigne Touba seetuñ ci leneen nag leneen lu ci waay di seet rek baax na mais ñun seetuñ ci leneen foofu rek lañ taxawee mi ngi ñuy digal mi ngi ñuy tere fañ war a taxaw mi ngi ñu fay taxawloo lam ñu war a jëfloo mu ngi ñu koy jëfloo lam ñu war a defloo ñu ngi koy defloo ñun kay ñun ñoo ko desel ak cant waaye moom lim séq ak ñun lépp ma nga te ku ko xool gis ko ku ko làmb daj ko du kenn ku ñuy yebal ku ñuy wax lenn ñu ngi gis ñu ngi làmb di daj ñu ngi xool di gis lépp ñu ngi koy def daal kon daal sant ko daal moom moo ñu war sant yàlla bu baax a baax ñu ngi sant suñu borom bu baax di sant Serigne Touba waaw di sant Serigne Touba di sant suñu jëmm ji nag nga xam ne moom rek lañ am waaw xam nga lii moom tawféex la rek waaw tawféex la waaw foofu daal lañ ne sant rek lañ ne waaw ñu ngi sant bu baax waaw mooy dernière carte bi nga xamante ni moom la wax waaw jëmm ji ma taxawal moom dafa am lu bëree bëri loo xamante ne daf maa yàgg a jaaxal ci jëmmam ci doxin wi waaye dama ko yàlla daf maa mayul woon daanaka ma xam fi ma koy jaar ku baax maa ngi lay siyaare te di la laaj ci tur ba pare. Baye Cheikh laa tudd maa ngi delloo siyaar bu yëpp. Baye Cheikh nan. Dieng. foo dëkkee. Touba. Baye Cheikh la tudd mi ngi dëkk Touba Baye Cheikh laaj bi ma lay laaj mooy dañuy seetlu saa bu ñu ñëwee ci wetu Serigne Mouhamadou Lo dañu lay gis nga yor bic ak ay feuilles bariwaan na ñoo xamante ni dañuy ñëw di seen aajo yow da ngay bind di leen jox ñu bëggoon a xam loolu nan la demee. maanaam sëñ bi su la joxee ñaan ni nga koy jëfandikoo laay bind. c'est-à-dire nit dina ñëw am benn soxla wala nit dugg kaso wala dara ñaan en général man sama toogee damay gis nit ñëw mu jox la benn feuille ne la c'est-à-dire yow sa benn mag dugg kaso wala dara day ñëw ne la téere bi jox naa la ko alxuraan kese la nag moom nëbbu ko alxuraan amul leneen su la ko joxee semaine bi jour bi su desuwaat da ngay ñëw ne sama mag génn kaso loolu gis naa ko ma wala nit ñëw bëgg njaboot mu jox la ko nga ñëwaat fi ne ko affaire yi am na loolu man loolu sama bët. léegi bu ñu la doon laaj kan mooy sëñ Mouhamadou Lo yow ci li nga ci xam. man moom leen laa xam damaa dem vacances Thiès dem affaire live de boulot man laa dund quoi ma ñëw fi sama mère une vacances 15 jours laa fi am ba ma dem suñu kër ba ma demee suñu kër sëñ bi waxuma del jël waxuma dara damaa ñëw di ko gis rek ba ma àggee affaire yi man damaa mel ne damay soof quoi wër na yàlla. lan moo lay soof lan. affaire live boobu. su ma gisee ban live. live de boulot man bi su ma gisee ko koy def. lan mooy live de boulot man. dem ay salé ak hôtel ak xam nga chicha ak yooyu damaa ñëw sëñ waxuma dara xam nga nu mu demee maa ñëw vacances ba ma ñibbi mu wom ba ma ñëw mu ne ma bàyyil jëfandikoo li saxaar bu damaa wala ci àdduna ba pare jox ma xaalis dindi safaan yi nga doon def ba pare jox la xaalis man loolu mosuma ko gis te jox ma ko dërëm ma ñëw ngir yàlla
musuma wax dara dañ ñëw suuf ba ma ñib la ma woo bàyyi nangam bàyyi sàngam man dama tiit boobu loolu daal laa xam ne xam naa ko si moom. léegi toog gi ngay toog ci wetam am ñuy ñëw di ñaanlu ngay bind di leen jox ginnaaw bu la déewee ndax bu ñu ñaanloo ba pare da lay dee bu la déewee nga bind jox ki nga xamante ne moom moo doon ñaanlu moom moo ko sàkku ci yow wala yow loo bëggoon na. ok déedéet man damaa ñëw gis affaire ni mu demee bind yi man maa ko bëgg toog sëñ moom moo dàq lépp moom loolu moom aaju na la ñëw toog sëñ bi rek toog rek di ko gis loolu rek saa yi loolu moom benn affaire la quoi loolu rek jël na lépp ci àdduna wër na yàlla soo toogee moom saa yi loolu benn affaire la waaw. léegi bind yooyu nga xamante ne yàgg nga koo bind te mu la ko doon digal am na ci ay kéemtaan yoo xamante ne mën nga ñu ko nettali. bind mi waaw xanaa. boo xamante ne ñëwoon na ñaan lu donte doo wax ñaan wi ndax secret lay doon waaye nga wax ñu maanaam kéemtaan yi nga xamante ne am na ci soxla yi nga xamante ne fajuñu la. nit ñëw na fa groupe comme nit ñi ñëw di ziar sëñ bi jékki-jékki ne képp kuy jëf noonu di saxaar na nga ko bàyyi si mbooloo mu seet benn nit ne ko yow mi da nga koy def mu ne ko waaw mu ne ko soo ko bàyyiwul doo gudd fan te mbooloo la mu seet si nit wax ko loolu man maa ko gis sama kanam loolu fekkee naa ko nit ñëw na fa maanaam indi ñëw benn waay ñu toogoon ci bunt bi mu jigee Thiès di ñëw ne ma ba muy ñëw 200 kilomètres loolu 200 ba mu duggee xam ni ko suñ ba teel daw nànk man sama kanam loolu waaw Thiès la jigee loolu kay moo si gaaw. lan mooy dernier kàddu gi. dernier kàddu sëñ bi daal man li ma jàpp mooy sama sëñ bi waaw ndax li ma gis moom man mosuma ko gis fenn ci àdduna fenn affaire sëñ ñi man en général mosuma koo gëm quoi yii nii man ay réel la ma doon def mais moo fi ñëwee saa yow kii benn affaire la. léegi benn question laa lay laajaat ndax daanaka tëraloon nañu waaye wax jii daf may jural beneen question mooy sa sëriñ Touba lu muy tekki muy benn ñaareel bi gëw ma woon ay sëriñ maanaam sëriñu asraar nga ko jàppee wala. c'est-à-dire ay sëriñ maa ngi dégg ñoo ay dem koy gëm ñëw sëriñ du ko talibé yooyu man dama naan gars yi da ngay ñàkk fay la yooyu fi dof la quoi loolu laa nu wax mais ba ma ñëwee fii fii instant yi nii première fois ba ma fi njëkk a ñëw dañ maa forcé mais nii mën maa toog semaine boo xam dama fi ñëw loolu mën ma ko instant yi mën maa dem fenn sama booy Thiès dañ may woo mais mën ma ko sëñ bi daal mooy sama sëriñ Tuubaa xam fan laa wax rek su may seetaan waxtaan ñoom exemple suñu gànna météo ay àll jël gis yi doxin sëriñ Tuubaa fii laa gisee man damay ñëw nekk naa 3 mois de vacances sëñ bi sax guddi nga gis ñu génn ñàkk tooy xepp fi muy nekk am na kilim am na lépp mais day tàng jër ay xal jaamu yàlla ba fa yar loolu kay suñu bët moo ñu ko may suñu kanam loolu fa laa ko fi ne maanaam li sëriñ Tuubaa def daal moom rek moo ko def wax dëgg yàlla vraiment. waaw kon xel day dellu ci waat ci ni ki nekk sa digg ak sëriñ bi jàppee ko lii sëriñ bi donte mu xam ne du sëriñ bi yow it nga xam ne du sëriñ bi waaye mooy nekk intermédiaire bi nga xamante ne moom moo nekk sa digg ak sëriñ bi nga koy xoolee sëriñ bi di déglu ci moom ndigal yi te tere yi nga xamante ne dala koy tere nga bàyyi ko foofu la ñuy teg suñu loxo di santaat bu baax a baax tey ñaan yéen mën day sëriñ bi sotteeku ci ñun ci barkeb sëriñ bi jaa ngeen jëf asalaam wa rahma wal baraka.